amana nak dekk bi amna coordinateur muy cheikh thiorom bakay nek na fi waye ñu dañi campagne ak sun propre moyen lañu ñuko dërëm ndax fi ñi fi nek ñepp ay borom responsable lañ di ay gor yu liggéey da xaar ñu ci parti bi dara lool bëgg seen alman soko ñorul leen dañ ci nak ay jamono ci ginnaw jokkona nit ko jégué mané ko cheikh neko ay gor dañu andal mom xex bi projet bi li tax ay gor andon ak mom xoluñu ci won ay privilège aduna nit ki boko mune boko mën do jox lu amul bopam lén rek nga mëna jox muy respect ñu respect lañ soxla ci cheikh loolu lañ soxla ci mom ñun soxla ñu ñaar dërëm muy le coordinateur cheikh thiorom bakay ndax ñun kenn duñu teug ndax dañu ba war ba xex joté dañu xex man dama teud ko so 2 ans ngir rew té Ousmane Sonko mo néma rew mi man na bax man nañ ko tabax ba mel Dubai Qatar ndax ñun li ñor ci ressource sax yenn ci rew yi nga xam nañu dafa bi yoruñu ko ñun ñepp ñu and ak mom jël suñu bakkan jël suñu alal jox ko kon buñ tolé fi duñu nangu kenn ko xamanteni bi tay man na yaq regime bi fi nek ci ay wax yo xamanteni bi tay man na yaq lu bëré té ñi dañu soxla ay 5 ans soxla ay 5 ans soxla 5 ans yu dut jeex pour tabax rew mi kon té wax dafa mëna yaq té ñun ay talibé Serigne Touba la ay talibé Serigne Touba la yaqar di wo nak doomi soxna yépp am nañ ci ñom yaakar tay di wo tamit ñi nga xamanteni bi tay ji ñoy ciëb yi nga xamanteni Serigne Touba mo leen défar bañ doon ay sang ñi ngi leen wo ci projet bi ñu jappal ñu ndax dañu wara tabax rew mi lañ ko wara tabax te ñom lek lañ ci yaakar waaw ndax ñi nga xamanteni bi tay ji parce que kenn ku ne xamanteni Serigne Touba doomi soxna la Alhaji Malick doomi soxna ñoñu ño défar ciëb yi bañ doori sang kon ño ñi tay ji lañu bëgg ñu jappal ñu ci ndax rew mi dañu soxla tay ji amassement après c'est affaire patriotisme la dépassé na affaire carte yi gaay wax carte 1000 francs rek lay jar yaakar na na direct mo gëna for 1000 francs té gaay dañu joxé sen direct ñoñu kenn waro len faté ah dañu tollu ci période bo xamanteni dafa am lo xamanteni il faut ñu léral ko nit ñi xam ko parce que buñu gisé jotaay bi ñu bari dinañ jix jaaxa buñu ñëw passé fu Touba ñu gis ñi jaar ni lool nak bëgguñ ko won mais dafa am lu ko waral liko waral nak il faut ñu leral nit ñi ni fuñu jëm xamne ñun doxuñu ci nafiq doxuñu ci ay lobby doxuñu ci ay parparlo dafa am luñu yëkëti ndax yalla dafa dogal xifuñu dañoo reg demb tay do rañu ndax ben nit bala goré day fekk mu gor ci dara ñun nak liñu gor muy liggéey daf no doy seuk kenn musu ñoo convaincre kour Ousmane Sonko Ousmane Sonko mo ñew convaincre ñu ci bëgg réew mi ak tek réew mi ci yoon ak jubal jubanti mo tax ñu balign néwon jël suñu engagement fassiyene and ak mom dafa am lu nekk fi suñu parti bi doxalin bobu anduñu ci dama koy waxat je répète encore parce que man duma wax du delu ginaaw duma wax luma gëmul teet kuma xam xamne duma togn mais it ragaluma dafa am lo xamanteni dafa ne ci parti bi mu metti ñu lol lolou il faut ñu wax ko mu ñu ko baña ñaka wax parce que nit ñi tam bo len wowe ne da am fuma jëm il faut nga leral len li tax nga jël sa yoon fassiyene dox yoon wi nak li señu blad doon wax nañ ci wax ñun yoon wi ñu deugmal ah wutuñu ci lu neex kenn lenn nañ ci wut muy tekku ci deug